ba léegi mu ngi gën di avancer parce que ces derniers jours gisaat nañu affaire siège bi gisaat nañu aussi kenn wala sax ñenn ci ñi nga xam si ni ñooy les membres du parti Pastef ku ci mel ni la mairesse de Khadija Mayekor mu ngi demander à ce que ñi nga xam ne si ni ñoo bokk ci Pastef nañu génn wane seen bopp xam ne fi lañ bokk ba ñu fësal ni fi lañ bokk suñ fi bokkulee tamit ñu wane ni carrément bokkuñu si mu mel ni comme si li nga xam si ni mooy coow li am ci kaw diggante le président Diomaye ak le président parti Pastef Ousmane Sonko mu ngi gën a avancé ba léegi te itam mbir yaa ngi gën a dem Fallou Khadija li mu wax nag est-ce que d'une part duñu gëm ni tamit voilà les DG ak les ministres ak ñeneen silence bi ñu nekkee il est temps ñu génn fësal seen bopp. waaw mais silence bi wax la qui ne dit rien consent. oui li may gis ci silence bi rek mooy lenn mooy gars yi comprendre nañ ni problème am na. te problème bi en réalité du Diomaye. moo tax ñu teey Pastef daawuñu xeexee nii. du Diomaye. non du Diomaye nu mu nekkee Diomaye. au contraire ñoom ki ñuy jéem a protéger la moo indi problème bi. te moo yàgg indi problème. gars yi xoolal buñ naxante ki indi problème ci Pastef ba ñu xeex ba rayante moom la Sonko la woon n'est-ce pas moo ñëwaat au pouvoir def fi ay déclaration yoo xam ministre des finances am sax àndu ci woon mu rëppee la réew mi moom moo fi génn ne président bi amul autorité n'est-ce pas kon moom problème yëpp moo ko indi léegi Khadija Mayekor man toujours dama koy wax man nit ki daa am acte booy posé dama la ciy jàpp mooy bi mu nee du cumul biñ demee élection 2022 mu ne du cumul mandat électif bi ak mandat bi nga xam mooy député bi maanaam maire bi ak député bi mais rappelons que ni démb rek maa ngi waxtaan ak koo xam texte passif yi daanaka lu ci bari moo ko def bi ma ko waxee loolu sax dafa ne non attends passif dañ ne woon cumul du am ci dara donc kon Khadija tey bu dee PCA la na démissionné parce que PCA boobu kan moo ko mais du moom kese non waxuma moom moo wax ji c'est-à-dire non nañ taxaw ci moom xam nga Cheikh Aliou Bey am na ñaari fonction Birame Souleye bi ñu ko falee fii amoon na ñaari fonction il paraît que sax bëggoon na démissionner mais ci suuf seen yëf yi sew nee nañ le client sax moo ni daanaka moo ni ko woon bul démissionner xam nga mu naan kenn du ko teg pression est-ce que yaa ngi comprendre mais li ma bëgg a wax mooy même Jamil Sané PCA la ñoom ñëpp voilà fa laay waxee c'est que yooyu yëpp man pour man suuf su may leen xaalis la rek parce que mairie bi peut-être mënuñu ci am xaalis boo doonee PCA di nga am benn xaalis mën a am benn maanaam mën a am benn nan lañ koy kii politique base politique xam nga mën a gérer sa base politique ay maire lañ n'est-ce pas mais Mayekor comme démb dafa ni woon du cumul tey ñu jox ko PCA logique pour logique li mu war a def mooy démissionner d'abord bu démissionner woon ne man comme lii Diomaye ko doon joxe delloo naa ko yëfam Sonko laa àndal day pertinent yaa ngi comprendre mais na nangul ñi nga xam waxuñu parce que ñi waxul am na fu ñu far wala mu ñuy xaar mu gën a leer moom en quoi lu tax mu bëgg leen a teg pression boobu mënu leen ko teg maanaam responsabilité personnelle la te ñoom ñëpp ñoo bokk seen Pastef man je vois mal xam nga Pastef Diomaye taxaw Sonko taxaw gars yi naan non Sonko la ñuy àndal parce que moo nekk ci dëgg te xam ni cursusam yëpp musul nekk ci dëgg te Diomaye musul leen maanaam Diomaye musul teg acte boo xam dañ naan kii acte de trahison la de l'opposition à nos jours la preuve moom rek moo fi tëdd kaso ci jàppale Sonko bañ yóbbu ko kaso 11 mois waaye moom tamit moo fi woote woon rupture bàyyi coordonnatrice am di accueillir ñoo xamante ni ñoom lañ doon ŋàññi démb di rupture bi kan moo ko woote woon ñoom ñëpp parce que Diomaye si la bokk kaay nañ ko def étape par étape bi ñu wootee rupture tam coordonnatrice bi nga naan tey moom la jox affaire yi yaa ngi dégg bi muy ànd ak ñoom Diomaye ci kaso bi ñan ñoo ko jëli woon kan moo taxawoon di ko jàppale du Sonko biñ naan dañ ko épinglé ci rapport IGE Sonko génn di ko défendre beneen bi ñoom Abbas ñii ñoo dem jëli as n'est-ce pas ba Abbas loolu tamit mu ngi jóg très bien non dañuy waxtaan rek xam nga dafa am lenn lu xew bu ñu jël affaire bi Sonko fi mu ne li muy jéem a joué ci xelu sénégalais yi ak ñi mu àndal mooy dañ bëgg xëpp mbir mi Diomaye te ñoom ñoo ci ëpp responsabilité Diomaye xam nga mooy lan kan moo doon diggaate maa ngi ak fii sama téléphone en 2019 maanaam secteur yëpp li ci Sonko waxoon secteur yëpp si as boobu ma yaakaar ne Abbas moom moo wax ni d'accordul woon pour que Abdourahmane Diouf ñëw bokk ci kii bi wala kan moo d'accordul woon parce que coowal ay waxam man gëwuma ko parce que xam naa ko yaa ngi comprendre wax loolu bu génnee wax ko tey bu d'accordul woon da ko waroon wax ca bis ba man keroog bi gars yi di ñëw biroom di ko seeti ma ànd ak ñoom ñëw ba seet ñi may seet ba génn ñu ne ci Abbas lañ jëm dew ma ci moom
te gars yi xamoon nañ ni dew ma bañ daje mu naan ma fàllu naa nga ma ni ko ñëwuma dugguma sa bureau. lu tax demoo woon. waaw mais c'est des raisons personnelles parce que man nit daa am nu ma lay xamee man un traître du ma ànd ak yow. comment ça traître. non loolu c'est une beneen débat la dinañ ci àgg c'est un traître man loolu laa jàpp quoi. voilà te yaakaaruma ko woon lool ci moom pour man moom c'est un patriote boo xam ni day fédérateur. di wax dëgg di ko def. mais li mu wax noonu ci as moom la concerné bu ko neexee mais bi ko gars yi di jëli freiné wu ko. ñan ñoo doon leader yi ci biti moom la woon Birame Souleye El Malick. Cheikh Aliou Bey peut-être ay ñoom Sare. ñooñ dem jëli ko kay veto bi maanaam ñooñu am nañ korom. n'est-ce pas. c'est que Pastef ñoo mel noonu ñoo mën a dugg ci butéelu diwtiir génn bidon diwtiir génn ne taq ñu. ñoom ñoo demoon doxi ñoom Mimi Touré ñii. barki Dembo Ndiaye bi ñuy dem élection kan moo dem ba dëkku Mamboy Diaw taxaw fa woo leen ci kaw tribune bi taxaw ak ñoom du Jomaay de. Sonko la. waa léegi pourquoi ñu ne tey Jomaay mooy dem di xëcc ñi nga xam ni tey ci régime bi lañ bokkoon système bi kay Sonko ànd ak ñoom. mais parce que c'est Aminata Touré ñu jox ko responsabilité yi muy doxal ñi nga xam si ni tey démb dañ doon ŋàññi Ousmane Sonko wala di ko wax yenn yu ñaaw tey mu leen di ubbil ay porte ba ñuy ñëw naan adhéré nañ ci coalition bi et tout am nañ taxawaay et tout ça veut dire d'une part mën nañu jàpp ne tamit Jomaay moo nekk di doxal parce que Aminata Touré mënul doxal loo xam ne si ni Jomaay àndu ci. non mais loolu biti la fanaan Aminata Touré lu mu def Jomaay ko. waa léegi. da ngeen di xool bu leen tëb rek ne li Jomaay di def. lan lañ def ba Jomaay àgg ak ñoom fii lan lañ def. Aminata Touré di ñoom ñoo ko jëli. ñoom ñoo jëli as. waa léegi luñ bëgg bi ñuy jëli as ak Aminata Touré c'était pourquoi pour ànd ak ñoom rek élection après sànni leen quoi loolu du affaire u jaam la du affaire u góor. tous les moyens sont bons. non parce que politique la c'est de la bonne guerre bëri na ñoo xam si ni. dañ fi doon ànd ak nit parce que période boobu soxla woon nañ tey coalition Yewwi Askan Wi. biñ koy taxawal parce que boobu noonu. même ñoom ñëpp ànduñu woon bokkuñu woon même idée mais dañu xam ni noonu la ñu mën a def pour daaneel wala am majorité si côté maire yeeg ñoom seen ci côté Macky Sall après ku nekk jël sa yoon. waa léegi kaay ma wax la benn affaire gis nga Barthélémy Dias bi mu taxawee ci l'affaire Ndiaga Diouf keroog dama am ku may waxtaanal mu ne ma dañ war a maanaam article yi ngay wax dañ ko fi war a jëlee kenn waru ko fi jëlee parce que képp ku maanaam espace politique bi yàlla daa tere fen mën nañ nangu sax njaaloog yooyu yëpp ay viol ak yooyu yëpp mën nañ ko nangu parce que mooy loolu mais fen la suñu borom ay exemple rek la joxe quoi waxul ni dañ ko nangu mais li mu bëgg wax mooy képp ku fi fen ci espace politique bi dañ la war a teg ay daan waratoo bokk parce que fen dafa grave pour wax ni moom li mu bëggoon wax mooy Barthélémy Dias moo toog ci télé avoué ni Abdoulaye Wade bi ñu koy xeex ci 3e mandat xamoon nañ ne war na ko mën a am xam nga loolu c'est caduc xeex bi mu doon xeex kon moom tegu ko fenn li may reproché Sonko laa ko mën a reproché léegi Ousmane Sonko moom xam nga lu tax may nangul loolu Barthélémy Dias ci système bi la bokkoon PS la bokkoon PS ñooy les chapelles politiques yi ñu naan système yi Ousmane tuddee système ñooñu may naa leen loolu ci lañ nekk loolu lañ xam loolu lañ jël comme option Ousmane beneen option la jëloon si je devais revenir s'allier avec ceux qui sont à l'origine de mon engagement politique je serais pire que ces gens-là lu muy tekki bu ma àndeek ñi nga xam ni ñoo waral sama engagement politique mooy les chapelles politiques anciennes mooy ñoom Khalifa Sall Yewwi Askan Wi bi mu àndeek ñoom ba pare nu mu leen def wanu leen ni maa leen pire taqalu leen sosal leen jaxase leen ak sénégalais yi te ñooñu waxante woon lu leer buñ paree ci lii étape bi lii la buñ demee 2e tour dañ doon àndaat kon ñàkk a ànd bi ku nekk sa leader bu bopp nga bu ngeen demee ba élection législative yi locale yi jeex présidentielle benn nit la ñuy fal ku nekk demal bopp bu ngeen dajee 2e tour ànd loolu benn la beneen bi mooy ñoom Mimi Touré ñii bokk ci système bi mais Sonko leen accueillir Maître Moussa Diop ak Barthélémy Dias bi ñu amee jafe-jafe Sonko leen àtte ci suufu Sénégal mu amoon plainte bu dugg n'est-ce pas beneen bi ci topp Atepa mi nga xam ni ñëpp xam nañ ni ci système bi la mës a bokk mais Atepa moomu daf ko bind ci livre ne les grands bandits se canardent lors du partage du butin tey Atepa yéen a ngi koy dégg fan la féete kan la gën a àndal kon bàyyi leen Diomaye lu ngeen ko wax tooñ ko Diomaye li ko yàlla may xam nga mooy lan ñëw na au pouvoir moo yor tey li nga xam mooy appareil bi am na information yu Ousmane amul sénégalais yi ñu ci bëri amuñu ko mu jël responsabilité man noonu rek laa koy jàppee léegi nag tante di ko diaboliser naan ay non moom moo ñëw accueillir ay ñoom Mimi Touré moo accueillir ay ñoom nu mu tudd As moo accueillir ñi nekkoon ci mais ñooñu kan moo leen dugal ci gouvernement du Diomaye Sonko la
Jomaay ci Ak boppam Jomaay. Jomaay ci boppam moo ni ministre yi ñu ci bëri xamu leen woon Ouais. Sonko leen proposé mais loolu Sonko am bu na. proposé waaw. Diomaye mooy validé. mais ça veut léegi dire kon nag bu ñu jël ni non defal ndànk ñaar ñëpp non déggoo xam nga lu may bañ Ouais. ngeen jël responsabilité bi xëpp ko Jomaay kese Ouais. loolu amul te sénégalais yi xam nañ ni amul Mhm. Sonko moo nekk ci ay calcul politique am Mhm. bu tollee ba jaaxle nekk dos au mur di saltel ñeneen d'accord la preuve munoo nekk ci gouvernement boo xam yow yaay premier ministre ba pare nga takkal ñaari nit kenn ki di haut représentant keneen ki ci topp di ministre nga ni ministre bi dafa def ay surfacturation kooku waratoo bokk ak moom gouvernement bu dee dëgg la Jomaay tam waratul bàyyi Sonko ci gouvernement bu dee loolu du dëgg xam nga foofu la coow li nekk mais pour dire que ni Mimi Touré non Jomaay tey dafa trahir moo tax Mayakor di wax du dëgg mais Khadija bu lu doon may wax dëgg. noonu est-ce que tamit duñ ko nangu parce que démb ak bërki démb dafa bëri woon ay exactement député des DG des ministres yoo xam ne si ni dañ doon génn di wax tout le temps toog ci plateau yi ñii di def ay live ak leneen ak leneen ces temps-ci nag bëri na si ñoo xam si ni parti bi la ñu may est-ce que du signature bi moom moo tax nangu ñu génn wala lan ba tax ñoom ñu bëri signature bi dina tax gars yi duñ génn loolu am na ci les opportunistes loolu kenn du ko nier yaanaa mais am na leneen lu am mooy lan mooy am na ñoo xam ni man dama jàpp ni Jomaay lañ àndal xam nañ ni Jomaay nekk ci dëgg moo tax ñu mais Damboj da ngeen ko daan dégg coow li daan na am te daawul wax lu tax waxul il a compris que ni coow li dafa louche te Sonko non defal naa nee na yoonam nekk ci moom Non, lan bu génnee lan lay wax raison- waaw soo dee wax te ñaari yëre raison pour laquelle Ñoo raison xam pour ne laquelle ñoo moo lay war a wan ni Jomaay bu nekkoon man xam naa Damboj bu ko leeroon ni Jomaay nekkul ci dëgg du ko may dara waaw day profité parce que ñoom ñëpp Sonko lañ fa mais xam nañ ni Sonko nekkul ci dëgg mais Fallou Diomaye ban intérêt la am c'est-à-dire Diomaye moo yàgg toog ne toog na sax nag palais Ouais. ba mu njëkkee toog ak journaliste Journaliste yi yi. ne sama siège bi suma sañoon Ousmane Sonko xool ko que moom boobu tam mooy Ousmane Sonko bokk 2000